asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñuy teewlu fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñii àddu ngeen di teewlu seen télé bu mag bii di Akasa TVBM nekk fii ci diwaanu Darou Salam Wanar mu dëkk Seydina Aliou Seck Darou Salam Wanar bokk ci commune bu Mabo région bu Kaffrine département bu Birkelane ñëwaateen seen émission bi ngeen tàmm di keppaaru Saloum comme niñ koy baaxoo di ko amale fii ci Akasa TVBM ngeen ci ànd seen mbokk seen xarit Diallo Info ci kaddu gi ci technique bi nag ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moo di kooku laa tuddee moo di technicien wu technicien yi kooku mooy Baye Sall Mbaye borom Akasa TV borom télé ci poos ñu ngi leen ziar baax tey rafetlu ànd bi ngeen ci ànd ay ca mbokk yi comme ni ngeen ko gisee ci image bi rek tey ñi ngi ànd ak suñu gan ki nga xam ne moo di Xawsulaay Mbow Akasa incha allah kon xam naa dañu koy bàyyi rek mu nuyewanteeg mbokk internet yi ñuy seetaan kon Akasa Mbow Xawsu ñu ngi lay ziar baax ñu bàyyi la nga nuyewanteeg askan السطور أصل الأمور كاسر الخيور بلا كداه وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu ci seen bi ñu gën a ràññee dañ koo xam ci Saloum muy Akasa TV ci Darou Salam Wanar ànd ceeg Oustaz Samba Diallo ñoo ngi leen di nuyu bu baax seen ziar di wax ñoo ngi nii daal ci barab bi insha allahu rabbi ngir fas yéene ànd ak yéen liggéey bi bismillah jërëjëf macha allah Xawsulaay Mbow waaleykum salaam wa rahmatullah nuyoo bi amatina solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax su ko defee rek incha allah ñu war a door waxtaan wi ci seen émission bu mag bii di keppaaru Saloum tey ñu dalal ndaanaan yi mu di Oustaz Xawsulaay Mbow Akasa su ko defee rek Xawsulaay li ñu lay njëkk a laaj mooy bu ñu bëggoon a xam kan mooy Xawsulaay Mbow fan nga juddoo ak kan lañu la duppee incha allah rek nga ñëwoon ci loolu incha allah. waaw kay Oustaz Samba ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax mu mel ni man maa ngi dëkk dagg bàll juddoo fa yaroo fa ñu tuddee ma suñu Xawsullahi ibnu Sidina Aliou Seck fii ci Daaru Salam Wanar yàlla dogal na nag ñu nekk tout tànk yëngu ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi ba yegg ci fii tey ñoo ngi ñaan bu baax ni am yéene def ci bis bi tey yal na saa borom bi matale bi dooley tuuti jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo kon defe naa ne loolu leer na mu juddoo ko fekk dàgg bàll bokk comme maa bu ñu tuddee ko ku sell kii nga xam ne moom Sëriñ Xawsulaay Seck fii ci Darou Salam Wanar moom lañ ko dippee su ko defee rek loolu am na solo mu di biographie Oustaz Xawsu Mbow Akasa ñu bëggoon a xam lan moo indi turu Akasa bi. waaw turu Akasa bi li ko andi mooy dama nekkoon di jàng yàlla dogaloon nag may déglu Akasa lu baree bari ci am njàngam yàlla dogal na nag ma am cofeel ci moom lool bëgg ko lool ngeen njàngam mi ak ni muy jàngee neex ma ne nag man naa fexe jéema roy Akasa ba xam dinaa ko man lii moomu yóbbu ci njàngam ko si lii yaa tax may roy Akasa macha allah loolu am na solo kon loolu moo ko dugal ci li nga xam ne moo di njàngum xasida Oustaz Xawsu Mbow ndax mën nañoo wax ne da ngaa jékki saay rek loolu ñëw mel ni la yenkewal wala da ngaa jékki saay rek maanaam mu doon loo xam ne sa suwaaw bopp la nga dugg ci njàngum xasida en tant que jàngalekat. waaw man maa suwa dugg ci njàngam xasida ngir bëgg gi ma bëgg sëriñ bi ma ne nag naa fexe liggéeyal ko ngir mën a am ci fayam ma ne naa roy Akasa mosuma roy beneen jàngkat nag bu dul Akasa man Akasa rek lay siifa ci nit ci laa bàyyi xel continuer di ko siifa lii moo andi maanaam njàngum xasida macha allah jërëjëf Oustaz Xawsulaay Mbow Akasa kon def naa mbokk yi loolu am na solo ñoo ko bokk déggandoo kon loolu moo ko dugal ci li nga xam ne moo di njàngum xasida Oustaz Xawsulaay Mbow ndax mën nañoo xam kan moo nekk sa wasila ci yoonu sëriñ bi. waaw man sama wasila moo ngi tudd Cheikh Mouhamadou Fadal Wilane dëkk dagg bàll moom mooy sama wasila ñi gën koo xam nag ci alaaji Wilane waaye daa am fu mu jaar ak sëriñ bi te yàlla dogal nag maanaam moom mu tur bi ñi koy wooyee Cheikh Mouhamadou Fadal Wilane li yaa tax mu doon sab sëriñ li tax nag tamit mu nekk sama sëriñ dama dem ci moom gis ay jukko gis ci moom lu ma doy
ma ne ko aslamtu nafsi lii moo waral maanaam moom mu nekk sama sëriñ daal ci gàttal boo ko bëggee dégg mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Wilane dëkk dagg bal yore daayir jamayatul muridiya fi xidmatil xadim lil maxdum te dagg bal kooku mooy sama sëriñ. macha allah loolu am na solo ndax mën nga ñoo ñëwal tuuti ci liggéeyu sëriñ bi nga xam ne mooy sa wasila ak liggéeyu daayira bi foofu ca dagg bal la. waaw foofee ca dagg bal liggéey ba sëriñ bi mu ngi fay liggéey lu rëy ndax bi may ñëw li waral maanaam heure bi ñu waxe woon pour émission bi li ko guddeel nii lépp mooy dañoo nekkoon ci ab daayira nekkoon ci jébbalu addiyee ji jëm ci màggalu Tuubaa bi moo waral maanaam ñu yegg ci heure bii lii nag sëñ bi moo koy liggéey ci dëkkam fa ma juddoo ak fa mu juddoo lii moom mu ngi ko fay liggéey ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ci yar ndaw ñi ci xamal leen seen borom teg leen ci yoonu siraatul mustaqim moom Cheikh Mouhamadou Fadal kon kooku ñoo ngi koy ñaanal saa borom bi guddal lool ab fanam te wéral ay cëram ci doole sëriñ Tuubaa. macha allah jërëjëf ak Kassa Mbow Xawsulaay loolu amati na solo kon mbokki internet ñoo ko bokk déggandoo ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci télé bu mag bii di Akassa TV BM ñi ngi si émission bu mag boobu di keppaaru Saalum tey nag ñu dalal ndaanaan ni mu di ak Kassa Mbow Xawsulaay ñu dippee ko ki nga xam ne waliyu la woon fii ci diwaanu Saalum mu di Sëriñ Xawsulaay Sekk kon su ko defee oustaz Xawsu Mbow xam naa rek dañuy continuer rek ci wàllu njàng mi en tant que jàngkat fii ci Saalum ak li nga xam ne moom ngeen di jànkuwante ak itamit tey su fekkoon ne yaa ngi doon lancé appel wala boog yaa ngi dund loo xam ne ci wàllu njàng mi fii ci Saalum lan nga ñuy wax. waaw fii ci Saalum de wax dëgg yàlla man maa ngi ci jàng dëgg-dëgg nag am njàngin boo xam ne bari na lool ci barab yi ñu koy defee ndax mën naa wax ne fii ci Daaru Salaam Wanaan rek dañ ciy teew di fi jàng ci ay baas bu moyee fii ci Daaru Wanaan yeneen libre rek ñu ngi fay jàngin woo xamante ni wax dëgg yàlla lépp ñu ngi ko teg rek ci liggéeyal Serigne Touba te tamit gis naa ne danoo war a gën a góorgóorlu ñun jàngkat yi nekk fii ci Saalum nekk benn ngir mën a liggéeyal Serigne bi jàpp naa ne loolu mooy sunu rôle ba loolu moo gën ci ñun kon daal maa ngi sàkk sama mbokk jàngkat yépp ñu nekk benn gën a góorgóorlu ci liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yonent bi liggéeyal yonent bi mooy liggéeyal yàlla te fii ci dëkk bii di ëttu Seydina Aliou Seck jàpp naa ne ñun am na ñu rëy muy Seydina Aliou Seck moom mi nga xam ne moo gari ji woon Serigne Touba moo ne ko Aliou Seck wali Seck kon ñoo ngi sàkk ci mbokki taalib yi yëpp ci jàngkat yi ñu gën a mànkoo gën a góorgóorlu ci liggéey macha allah jërëjëf ak Kassa Mbow loolu am na solo lool su ko defee nag ba si ki nga xam ne moom moo di suñu technicien bi di Baye Sall Bay nee naa la émission bi nag tey macha allah li ñuy wax doon na loo xam ne laa xarwa ndax buñ ne Akassa TV ñu ne kan la ñu dalal ñu ne Akassa la ñu dalal ñu ne kan lañ ko dippee dëkk bi nga xam ne wali yi nga xam ne moo fi nekkoon mu Sëriñ Xawsulaay Sekk tey nag moom ñu dippee ko moom mu ñëw toog fii ci télé bu mag bi di Akassa TV di roy ki nga xam ne moo di Akassa kon loolu Baye Sall yaakaar naa ne laa xarwa su ko defee rek dañ koy bàyyi rek mu bégal ñu tuuti ci xasida yi incha allah Akassa Mbow dañ lay bàyyi rek ak mbokki internet yi ñu seetaan incha allah nga yëkkati bégal ñu ci xasida yi Sëriñ Tuuba bismillah يا سيدا في المال خنس أرواح ويا مهيبا فادي دار مسواح يا سيدا في المال خنس أرواح ويا مهيبا فادي دار مسواح إني أتيت لوجه الله سائركم أقربي نيلما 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 أرجو نيلما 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 أرجو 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 واه واه جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى داريك أولاك فاعلم بأنك هندي سيدا أبدا وسا قريبك في الدنيا وغراك فدو على صدقه
wal ikhlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan moo masaayaka kaytan moo masaayaka kaytan moo masaayaka hamdi wa shukri liman kulli bi sara laari danduna shaqatin hend sarsara la sanai huridwan biasaqati masqada li min bani dayman ansara lillahi kulli lada abar makrumatan min artalna wa fi hal jam mansara innal lazina ila sarsaraqat qasada innal lazina ila sarsaraqat qasada sarsaraqat qasada siarati faraku darani ansara siarati faraku darani ansara sëriñ bi yàlla ak yow a tax diina sax te déggunu sax mosul am fulul fekk sax kuy dagaan na jublu sa kër sëriñ Basiru Sekk nee na sëriñ bi yàlla ak yow a tax diina sax te déggunu sax mosul am fulul fekk sax kuy dagaan na jublu sa kër Alaaji Basiru Sekk nee na góor ña xam fa góor ña laaw wér na ñoom duñu yow saw doxin la xutba ya naw yaa defal diina la mu jar waaw kay sëñ Samba macha allah kon defe naa ne soppe yi Serigne Touba bég nañu waaye képp kuy julli bég na xam naa Baye Sall Mbay xolam sedd na guy su ko defee rek kooku mooy Akassa Mbow fii ci diwaanu Darou Salam Wanaar dëkk foofee ca Dagg Balla waaye nag yéen mbokki internet yi li ma leen di wax seen ëddee na ñëw waaye nag seen ëddee fu muy ñëwee mooy na ngeen di abonné tey partage tey aimé loolu mooy suñu doole su ko defee rek incha allah danañu dooleel jërëjëf Akassa Mbow kon loolu am na solo kon ñoo ko bokk déggandoo ci xasida yi Sëñ Tuubaa yooyu nga xam ne ñu ngi dugg ci weer wi nga xam ne weeru màgg la mu di weeru safar di waajal bis bu màgg boobule di safar di safar su ko defee ba tey Oustaz Awsulaay Mbow Akassa dama lay laaj sa parcours njàng lan mooy li nga xam ne tey bu fekkoon yaa ngi ko doon regretté ne lii de dal na ma ci lu métti loo xam ne bis jot na mu dal ma ci biir njàng mi lan nga may wax. waaw sëñ Samba mu mel ni ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax ci kàddu yi am na solo waaw njàng mi ñuy jàng waaw depuis ñu commencé ba léegi ñoo ngi ci am ay jànkute waaye jànkute yëpp sant yàlla la xam ne tamit dañoo nekk ci yoon ngir liggéey sëriñ yàgg nañoo dem ci ay jàng am yu ñu fa dal yoo xam ne doonte la tamit maanaam dal nañu dañuy nangu ne ngant la wala ndogal la ci ñun ngir rek liggéeyal sëriñ waaye amuñ ci benn métti gis nañ ne daal ñun ñu ngi ci am suñu bànneex ngir liggéeyal buñ koy liggéeyal ak njàng bi ñuy jàng ngir sëriñ waaye amuñ ci benn naqar boo xamante ni mën nañu wax ne lii dal nañ ci biir njàng mi waaw macha allah jërëjëf loolu am na solo yaakaar naa yoonu sëriñ bi moom ku ci nekk lu la mën a dal rek da nga ko muñ ndax moom xaadimu rasul nga xam ne daj na lu ne ci yoon yi ba tey mu am li mu am kon ku ci nekk ci yoon yi nekk ci xasida yi kon lépp loo mën a daj rek da nga ko muñ def ko muy bànneex def naa ne loolu la fi wax muy lu ama am solo waaye na en tant que doomu Saalum nekk ci Saalum di jàngkat boo xam ne macha allah ku ñu ràññee la lool yéen jàngkat yi seeni biir parfois ngeen dem di jàng am yoo xam ne yéen a ngi koy jëflante wala boog koo xam ne tey da nga bëgg heure mu xaw laa jëfe wala ñu lay koñe ci yenn yi ndax loolu mu ngi leen di dal. waaw daan nañu dem ci barab di jàng wala sax bëgg a jàng mu jafe ci ñun lool waaye léegi de jàpp naa ne jafetul ci ñun fu ñu demee rek ñañ fay fekk dañ leen di xam ko day bu ñu yeggee duñ leen wax bind leen ñoom ñoo ñuy bind ngir ñu mën a jàng waa fii ci Saalum tamit gis naa ne jàngkat yi ñoo ngi ànd bu rafet ci njiitul Sidna Aliou Seck mi nga xam ne moo dëkk fii ci Daaru Wanaar ci jàngkat bu mag ñëpp xam ko moo ngi ñuy teete dañuy dimbale ci njàngum xasida bi ngir ñu góorgóorlu ba yeggale ko fi ko sëriñ bi bëgg wala fii sëriñ bi bëgg mu yegg ñu yeggale ko loolu li Sidna Aliou man tombeek nag moom ci ay jàng yu bari muy soññee loole waaye daal jàpp nañ ne ñun amul dara lu ñu métti ci
ci njàng mi ñuy jàng bànneex rek lañ ci waaw. macha allah xam naa ñu ngi xuus jëm ci jeexal ndax Baye Sall mu ngi signal ñu mayen waxtu léegi tey mu jeex su ko defee rek damay daanale ci li nga xam ne macha allah lu am solo la Oustaz Awsulahi Mbow akasa fii ci diwaanu Daaru Salaam fii ci télé bu mag bi di akasa TVBM mu di télé ci poos mu di télé askan wi télé yi nga xam ne dafa jege askan di lancer appel ne ñu ngi ni ubbil nañ leen suñuy buntu fépp fu waay mën a nekk rek ubbil nañ leen suñuy buntu incha allah ngir nga ñëw fii nga xam ne fësal su yéene ci mbir mi su ko defee en tant que doomu Saalum tey boo doon lancer appel tey dañuy gis ne nit ki mën na nekk Saalum tey dem ba Bawol wala dem ci yeneen i dëkk di jëli jàngkat fekk sax mu ngi ko romb fii tey boo doon lancer appel ci ñooñu lan ngay wax. waaw mooy lancer appel ci ñooñu ah dama leen di wax ne nañu dimbale jàngkat Saalum yi dooleel leen ndax loo gis rek am na fu mu tàmbalee te jàpp naa ne ñun atu Seydina Ali bi ñu nekk bu ñu góorgóorloo dañu yegg fu ñu bëgg a yegg incha allah ndax kat jàpp naa ne ay jàngkatu xasida ñoo ngi fi te mën nañ ko te yàlla dimbale nañ leen niñ koy mokkalee ñoo ngi koy mokkalee kon li may ñaan rek mooy képp koo xam ne yaa ngi dëkk Saalum nga dimbale jàngkat Saalum yi ngir yàlla doog dimbale leen fu ñu bëgg a yegg ñu mën faa yegg kon loolu lay lancé appel ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Saalum amaan nag bu nekkee ne ñoom ñoo suwaa jàngkatu Bawol ñoom xëy na ñoo ko suwaa waaye li may ñaan daal ñi dimbale jàngkatu Saalum yi ñu fexe maanaam ba fu ñu bëgg a yegg ñu yegg fa insha allahu waaw. macha allah loolu am na solo kon defe naa ne ñoo ko bokk déggandoo kon nit ki kat li nga yor bu ko xeeb ndax Saalum lépp a ngi fi rawatina suñu télé bu mag bi incha allah ñu ngi leen di tàllal loxo saa su nekk kon defe naa loolu rek mooy li am solo su ko defee ñu ngi waajal li nga xam ne moo di 18 safar tey lan ngay maanaam nga ñuy indil ci li nga xam ne moo di safar gi ak lan nga koy waajal yow Awsulahi akasa en tant que ki nga xam ne day roy akasa. waaw noo ngi waajal safar gi bu baax tey jii ci wàccaayu safar gi lañ ne incha allahu rabbi tamit ñoo ngi amalee njàng mi fi ñu bàyyeekoo di dàgg bàll incha allahu rabbi ci premier safar te tamit ñoo ngi sàkk ci ñëpp koo xam ne yittewoo nga njàng mi rek incha allahu rabbi ñoo ngi nii ubbi nañ buntu yëpp ci ñun ngir fu waay bëgg ñu jàngal ko rek ñu jàng incha allahu rabbi safar gi nag ñoo ngi ci wàccaayu bu baax ndax comme ni ko sëriñ bi waxee rek moom 18 safar wax dëgg yàlla maanaam tardé ko wala yëm caa ñàkk def dara ëpp na kon maa ngi wax ne ñoo ngi ci wàccaayu safar gi bu baax incha allahu rabbi. macha allah jërëjëf loolu am na solo kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax mu di 18 safar mu di bis bu màgg boobale maanaam di ñaan borom subhaanahu wa taala mu yeggal ñu ci ak jàmm mboolem li nga xam ne moom la ci sëñ bi namoon ci ay yiw yàlla defal ñu ko su ko defee Awsulahi Mbow akasa xam naa dañuy tàggoo rek incha allah nga yëkk di xasida rek ñu daal di tàggoo incha allah ba beneen yoon. fala takilni ila nafsi fa alika kun mujibani haysuma atoka ya Allah fala takilni ila nafsi fa alika kun mujibani haysuma atoka ya Allah wajal lisani wa qalbi sakirayka ma'am من الممات ما الإيمان يا الله سبي يقينيه في قلبي بلا وجل حتى أويبه لخاق الأخ يا الله وإنيت موته رات ومفرات من كل سر وكرب داخ يا الله واحفظ لي الجسم حيث فارقني في القبر لا تبلينه دعني يا الله وكن نذيري أني حينما دفن جسمي فسر واحدا زمي الله لا تنمو منه ما خير عني بل لك فكل ما أخزى الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا وصل ابنا وتبنا وبها في الهوى يا الله أنا أتجاوز وإيانا نرحم فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزق مع قبر كل وسر ومن كروب وخوف نجي الله لباخ بجال باخ
waaye bàyyi sëriñ Saaliw moo weesu baax lu baax du baax ba weesu baax waaye bàyyi sëriñ Saaliw moo weesu baax sëriñ Tuubaa Mbàkke kii moo weesu baax moo baax xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi sama sëriñ waa ji mu gërëm ngay gën di baax waayoo la war na waa xarnu bi sama sëriñ waa ji mu gërëm ngay gën di baax waayoo la war na waa xarnu bi ok sas Jàllo masha Allah jërëjëf kon mbokk yi defe naa ne xol yi feex nañu bëgg nañu loolu kooku mooy Akassa Mbow xam naa dañu koy jox kàddu gi rek mu tàggatoo waaye nag ma laajaale ko ndax yéen jàngkat yi da ngeen bëgg lu yomb lool te yow lan mooy sa plan préféré ci wàllu xewal yi daal incha allah nga tàggatoo. waaw kay sas Jàllo ñun amuñ benn plan ñun taalibe lañ boo xam ne lu ñu waay jox ci bernde rek danañ ko xewlu doyloo ko ngir sëriñ macha allah amuñu benn plan waaye noo ngi nuyu dagg bal la fi ñu bàyyeekoo ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar bu baax njiital sama sëriñ Cheikh Mamadou Fadal Wilane di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér da bu kattan ba li mu yéene liggéeyal borom Touba mu yeggale ko ànd ko mbokk taalibe yi ak waa daayiratu Jamiyatul Muridiyya bi xidmati xaadimi lil maxdum maa ngi leen di nuyu bu baax ndax lu mën a xew rek sëriñ bi moom mu ngi may dooleel ngir liggéey bi ma nekk di ko liggéeyal sëriñ Touba kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye di sant waa dagg bàll yëpp di leen gërëm te di leen ziar bu baax di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax ñu ñaanal seen mbokku taalibe seen xarit ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ Touba waaye nag di nuyu suñu waa kër yëpp rawatina sama soxna sama yaay sama soxna sareel yi fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di nuyu Baye Sall di ko ziar bu baax borom Akassa TV moo ngi ñaan suñu borom yal na yàlla saxal liggéey bii nii te yeggale ko fi nga bëgg mu yegg ci barke Sidna Aliou Seck waaye di la nuyu yow Oustaz Diallo di tàggatoo rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yéen tamit jërë ngeen jëfati ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne boobu ba léegi yéen a ànd ak ñun di ñu seetaan en direct fii ci Akassa TV BM nee naa leen nag yéen suñu doole dee leen abonné tey partage tey aimé vidéo yi ndax loolu moo ñuy dooleel nee naa leen Akassa TV ubbil leen suñuy buntu ndax fii nag fii ci Saloum ñoo mën a dooleel suñu bopp jàppale suñu bopp rawatina ci li nga xam ne moo di safar gii ñu jublu képp koo xam ne am nga programme rek incha allah ubbil nañ la suñuy buntu ñu teew fa defal lu rafet ànd ak jamono su ko defee mu ngi noonu ndax wala boog li nga ñàkk te xam ko moo gën foofu li nga am te xamuloo ko te tubaab bi nee na l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la soit qui fait la qualité mais la qualité qui fait la différence kon su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal baax di jaajëfal Fawzlaay Mbow Akassa moom la ñu amoon tey muy invité fii ci keppaaru Saloum en direct ngeen koy am ak Diallo Info waaye ki nga xam ne moo ñu assuré li nga xam ne moo di technique mooy Baye Sall Mbaye ànd ci Basiru Mbow su ko defee sant nañ leen gërëm nañ leen wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.